Penda Njaay Jóob yàlla yàlla fayal ñu ko fayal ñu njabootam gi yëngoom dalam guddeem bëccëgam maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine la woon waaye maam Cheikh Ibrahima Fall fay na ko liggéeyal ko mat a liggéey am na solo liggéeyal ko fa nga ko war a mën a liggéeyal dafa am solo fi mu ko liggéeyale fii ci penc mii di pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ba am gërëm kooku nag bu njabootam gi sëtam yi sëtaat yi ñoom ñépp ak dëkkandoo ak soppe yi xam ne am nañu maam joo xam ne li mu am ci maam Cheikh Ibrahima Fall am ko yombul ndax guddeem bëccëgam yëngoom dalam lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko jàkk ne ko damaa fekkut sama sang bi di Sëriñ Tuubaa di seexal jigéen nekkoon ma seexal la ndax cërub góor nga yor waaye maam Cheikh Ibrahima Fall def na ci moom loo xam ne bu la neexee nga ne defu ko ci kenn di dem ba am leer tudde ko soxna Penda Njaay Jóob di soxna Penda Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall mii maam Cheikh Ibrahima Fall jël ko tudde ko bis boobu nag moo tax ñu daje fi tey di ko fàttaliku di ko màggal di taasu ci barkeem di ko ñaanal waaye bis bii nuru na borom bi ñu xëyee njàngum alxuraan lañu ko tàmbalee njàngum xasida ay salaatu ala nabi togg ay bernde joxe mbokk yi saafantoo ak dëkkandoo yi kilifa yi bu ñu neexee ñu ne kenn desul l'islam bi yépp teew na incha allah Serigne Moustapha dina ci ñëw léegi moom bi nga xam ne moom la ñuy jox kàddu gi mu wax ci turu famille bi yépp mag ak ndaw góor ak jigéen kooku sëñ Moustapha Seck moo koy wax waaye bis bu mel nii bisub soxna Penda Njaay Jóob ku koy tàmbali daa am loo ko war a mën a tàmbalee ndax soo ne gees sama ginnaaw ki fi toog tey jii nga xam ne bu ñuy xool Serigne Touba xool ko di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg su fi yàggee yàlla na ànd ak wér di ñaanal jëwrinam ji soppeem bi ki nga xam ne ndigal rek lay déglu muy Serigne Amdi Modou Mbenda Fall yàlla fi yàgg su fi yàggee yàlla na ànd ak wér bis bii xeebu ko xam ne bis bii fu ñu ko defee ak ku ñu koy defal moom rek lañu koy defal Serigne Falloo ngi nii teew Fall ñu ngi lay ziyaara ànd ak Serigne Daam Taala Fall Fall ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax ànd ak Serigne Omar Fall mu Serigne Daam Saaliwu Fall mu maam Saaliwu Fall Serigne Omar ñu ngi lay ziyaara bu baax incha allah ci kanam tuuti suñu joxee sëñ Moustapha dana wax kilifa yi nga xam ne démb ba tey ñoo ngi fii ñëw jéem dañu koy jox kàddu gi nag mu war a ubbi jataay bi li mu war a wax duñu ko wax suñ ko joxee li ñu waxaat da koy waxaat moo tax ñuy wax sëriñ Moustapha balaa jël kàddu bisu soxna si dañuy woo sëriñ Udoot Njaay mais nga xam ne baatub laa ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Udoot yow la ñuy woo nga jël juróomi minute ubbee ko jataay bi ci baat bu tedd boobu nga xam ne kàllaama yépp moo ko féete kaw sëñ Udoot bi laa ilaha illallah fa laa ilaha illallah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa laa ilaha illallah la ilaha illallah fa laa ilaha illallah la ilaha illallah fa laa ilaha illallah la ilaha illallah
فلا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 فلا إله إلا الله. ñu ngi yëkkatee kàddu ci turu waa kër Soxna Penda Ndiaye Diop ginnaaw bañ ci amee ndigalu suñu kilifa ci turu suñu maam Dame Sall mi nga xam ne mooy xalifa Soxna Penda Ndiaye Diop. kàddu yi jiitu nag ñu ngi nuyu mboolem kilifa yi fi daje ñu tàmbalee ko Serigne Abdou Khoudoss Mbacke moom Soxna May Mbacke teew fi teewaayu Serigne Touba ci jotaay ñu ngi ziar Serigne Fallou Mbar mi nga xam ne moo fi teewaayu Cheikh Ibrahima Fall ñu koy jël ñu jàllale nuyoo yi gën a màgg mu yeggee ko ci mboolem kilifa mi nga xam ne mbooleem ngi rakkam ak i mbokkam yi mu toog yi mbokkal jotaay ñu ngi dalal suñu mbokki bopp yi xam ne ñoo bokk jotaay bi bokk bés bi muy waa kër maam Bougouma Gueye maam Fall Sey Ñang waa kër maam Omar Sall waa kër maam Moussa Sall waa kër maam Dame Sall waa kër maam Ndiaga Sall ak waa Sam Thialène ñi nga xam ne jàllale nañ seen dugub léegi ci teewaayu xalifa bi Serigne Modou Sall naka noonu ni ko kilifa gi waxee léegi ñi nga xam ne ñoo doon wàcc kaamil ci suba jàng fi ay lim yu takku ñoo ñee nag ñoo amal bés bi ñoom ak waa kër maam na Serigne Sall ñoo taxawal bés bi kon ñooñi ñoom ñooy nuyu gan yi nga xam ni kilifa gi ñi nga xam ni ak waa kër maam Koudia Gass ak waa kër maam Maram Gueye mbokk yi nga xam ne jóge nañ Louga ñëw fi ñooñee tamit ñëpp ñoo bokk jotaay bi bokk famille Soxna Penda Ndiaye Diop amal bis bi ñooñee ñooy dalal di nuyu di ziar kilifa yi nga xam ni ñooy suñu kilifa yi fi nekk ñu jiital ci Serigne Abdou Khoudoss Mbacke moom Soxna May Mbacke mi nga xam ne ci kër gi la di ziaraat bu baax suñu kilifa yi ñu lottaloon nag kàddu yi gis nañu loolu ci niñ ko yëkkatee ak toogaayu kaw suñu kilifa yi nga xam ne ñëw nañ fi wuy si woote bi ci kilifteefu sama maam Dame Sall muy Serigne Talla Abdallah ak Serigne Djili Kinde Serigne Abdou Roqe xalifa sëñ Mor Talla ànd ak rakam sëñ Dame Fall Serigne Fallou Mbar mii si jotaay bi ak sëñ Dame Talla moom sëñ Talla moo du mel Serigne Bada Fall Serigne Bada moom Serigne Cheikh Baye Góor Soxna Daba Fall Serigne Cheikh Baye Góor Soxna Loota moom Cheikh Modou Moussa yegg si na si jotaay bi Serigne Bada Talla Yacine ñëwoon na fi démb ziar si kër gi Serigne Omar Bayo Fall moom Serigne Dame Saliou Fall ñu ngi si jotaay bi Serigne Assane Fall moom Serigne Cheikhouna Fall moom it ñu ngi si jotaay bi Serigne Cheikh Fall Mbacke Serigne Cheikh Mbacke Baye Fall moom Serigne Mbacke Fall moom it ñu ngi si jotaay bi suñu kilifa yooyu yi nga xam ne ñoo njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci jotaay bi ngir ànd ak ñun ci bis bi ñuy màggal soxna si di Soxna Penda Ndiaye Diop waa kër gi mboolem famille bi ñu ngi leen di
sant di leen gërëm di sant bu baax teewaay bi di jégalu coono yi ndax it jotaay bi kat su amee ginnaaw yàlla ak Cheikh Ibrahima Fall tax soxna Jee Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mi ngi si jotaay bi moom it di njabootu Cheikh Ibrahima Fall waaye bokk ci kër gi kon njabootu soxna Penda Ndiaye Diop ñu ngi sant seen kilifa yooyu nga xam ne agsi nañ fi ngir teew ci bis bi nga ñu màggalal soxna Penda Ndiaye Diop bis bii nag ngërëmu Cheikh Ibrahima Fall tax mu am ndax soxna Penda Ndiaye Diop daa liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ba mu gërëm ko lottu nañ ci nettali lu bëri ci ay jaar-jaaram nag lu ci bëri suñu kilifa yi jot nañ ko wax te siiw na waaye ñun ñëpp xam nañ ni am na ngërëmu yàlla am ngërëmu yàlla boobee nag waral ñu baasal ko tey di ko màggal ndax ku am ngërëmu yàlla rek la ñuy màggalal képp ku ñu sampal baas te amoo ngërëmu yàlla dañ naan dañ koy ñaanal waaye ngërëmu yàlla moo am màqaame ñi di ko màggal kon ngërëm loolee mu am Cheikh Ibrahima Fall moo waral njabootu Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu Serigne Touba gi ñëw ànd ak waa kër gi ngir jëmbal bis bi ci ndégul Sëñ Amdi Fall moo di mel loolee nag waa kër gi ñu ngi ciy sant den ci gërëm si njiitub Serigne Dame Fall Serigne Dame Sall ñi nga xam ni moom mooy xalifa Serigne maam Serigne Sall di xalifa maam Penda Ndiaye Diop yooyu doon kàddu yi nga xam ni sasoon nañ ñu ko ngir ñu yëkkati ko ñu ñëw ko suñu kilifa yi nga xam ni ñoo fi nekk ñëw taxawu bés bi ànd kooku njabootu maam Penda Ndiaye Diop lott nañ loolu nag ci kàddu yi jàkk te jóg ndax ab jaam bu nekk jàkkaarloog boromam ñu jañ ko mu war a toog ci kaw di wax day gis ci moom loolu kàddu yi du mën a jag na mu war a jagee waaye xam nañ ni xam ngeen ni ndigal léegi moo ñu ko yóbbee ñu fas yéene koo jëfee moo waral di kon ñu ngi tubaat kàddu yi lu ci dëng lu nekk rek suñu jëm ji mate ji la lu ci jub lu nekk rek mbaaxu sëriñ bi salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu sëriñ bi nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp di leen jottali nuyoob sëriñ Amdi Fall. di leen jottali nuyoob sëriñ Amdi Fall. xalif général de Baye Fall. xalif général de Baye Fall. sëriñ bi mu ngi leen di xamal ne. sëriñ bi mi ngi leen di xamal ne. bis bi moom ngeen koy defal. bis bi moom la ñu koy defal. ndax soxna Penda Ndiaye mi tax ñu di ko def. ndax soxna Penda Ndiaye mi tax ñu di ko def. maam la ci moom. maam la ci moom. nee na bu sañoon it. nee na bu saña nit. moom moo fi teew. moom moo fiy teew. jëmmal bis bi. jëmmal bis bi. kon sëriñ baa ngi leen di nuyu lu bari. sëriñ baa ngi leen di nuyu bu bari. mi ngi ñaan itam. mi ngi ñaan itam. bis bi. bis bii. ngeen yàgg koo taxawu. yàlla nañ ko yàgg a taxawu. ndax sëriñ Amdi kat. ndax sëriñ Amdi kat. ak Baye Dame Sall mii ci kër gi. ak suñu Baye Dame Sall mii ci kër gi. ñoo maase. ñoo maase. bokk. yaroondoo fii ci dëkk bi. yaroondoo fii ci dëkk bi. kon bis bi bisama. kon bis bii bisub sëriñ Amdi la. bis bii nag. bis bii nag. waroon nañ koo tàmbali bu yàgg. waroon nañ koo tàmbali bu yàgg. ndax soxna Penda Ndiaye Diop. ndax soxna Penda Ndiaye Diop. liggéeyal na Cheikh Ibra. liggéeyal na sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. liggéey bu ñëpp xam. liggéey bu ñëpp xam. bu fes. bu fes. kon nag bis bii. kon nag bis bii. waroon naa yàgg am lool. waroon naa yàgg am lool. ndax ñi koy def. ndax ñi koy def. ci yeneen dëkk. ci yeneen dëkk. ak yeneen i gox. ak yeneen i gox. seeni maam liggéeyalul Cheikh Ibra. nee na seeni maam liggéeyaluñu Cheikh Ibra. ñoom ñii nag. ñoom ñii nag. di njabootug ma Serigne Sall. nee na di njabootug sëriñ ma sëriñ Sall. seen maam dafa liggéeyal Cheikh Ibra. seen maam dafa liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. kon lépp lu ñuy defal ku liggéeyal Cheikh Ibra. kon nag képp ku ñuy defal ku liggéeyal Cheikh Ibra Fall. war nañ koo defal soxna Penda Ndiaye. nee na war nañu koo defal soxna Penda Ndiaye Diop. ndax li sëñ Bousra wax léegi. ndax lii sëriñ Bousra Samb wax léegi. dañoo wax ne ci mag ñi. dañoo wax ci mag ñi. soxna Penda Ndiaye moomu. soxna Penda Ndiaye moomu.
moo njëkk a jox Cheikh Rafal moo njëkk a jox maam Cheikh Rafal këyitu junni addiya moo ko njëkk a defal Cheikh Ibrahima nee na moo ko njëkk a defal maam Cheikh Rafal kon nag yéen ñii di famille càlleen gii war ngeen a sant seen maam bu baax war ngeen a sant suñu maam ja bu baax a baax ndax lépp lu ngeen am rek na ngeen xam ne liggéeyub soxna soose liggéey ak soxna Penda Ndiaye Diop moomee la te it ku ñëw ci kër gi ca it ku ñëw ci gii kër nag da nga xam ne ngërëmul Cheikh Ibrahima ngi fi da nga xam ne ngërëmal maam Cheikh Rafal a ngi fi seen maama ko liggéey kon nag sëñ Amdi ngi leen di sant kon nag sëriñ Amdi Modou Mbenda ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm te di leen xamal ne itam bis bii ca di leen xamal ne it bis bii moom bu mu dakkati nee na bu mu dakkati de waxtu wu ñëwati na ngeen ko def màggal ko ndax kat ñi ñuy màggal kenn gënu ko cee yey kon nag bàyyi na fi njaboot gu ko mën a taxaw man koo màggal kon nag lii na jëm kanam rek bu ko defee rek xéewal yi dana gën a bari ci njaboot gi jërë ngeen jëf jërëjëf Fall loolu moo jërëjëf kàddu yi matal na Fall waaw nañu tàllal loxo yi na ñëpp tàllal loxo cay wax amin ca fas bu baax a baax amin ya rabbal alamin soxna yi nag dégg ngeen ko noonu nañ tàllalaat leen loxo yi amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin kon nag soxna